أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية التي أوله سلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi nu bokkal yàlla, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wóllëre, seen xarit moo dellusiwaat ci seen Jamaa TV ci seen émission xam sa diine. ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu sunu boroom subhanahu wa taala, di sant buur bi mi nu may ñu fekkee ajuma jiit, di julli di sëlmal ci sangum bindeef yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ci waay mën a nekk rek tey wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah, ñoo ngi lay fekk fi nga toog di la jox sunu loxo xol. di jiital ci nuyooyu ak ziyaara yi xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew ak yi nekk ci bitim réew. fu ci xalifa nekk rek yore seen ndono maam, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziyaara, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, sutura ak teraanga ak jàmm, yal na la ko yàlla defal. waaye mbokk yi, noonu la ñuy def di ñaanal way dawlu yi, ñi nga xam ne sunu boroom dogal na ñoo jiitu nekk ci biir suuf, ñu koy wax barzaq. te jiitu gënu jiitu du ñàkk fayda tax ñu dem, du tooñ moo tax ñu dem, du ni néew doole moo tax ñu dem. xanaa kay contrat ba nu signante woon ak seen boroom subhanahu wa taala moo jeex, ñu wuy ji. kon ñi ci biir suuf, jullit bi jëkk a dugg suuf ba jullit bi mujj dugg suuf, yal na leen sunu boroom jéggal, yërëm leen, oyofal suuf ci seen kaw, defal leen barzaqul leer. ndax ñoom barzaq la nekk tëdd di xaar, donte nit tëddaay ba yàgg na, waaye ñoo ngay xaar. lan la ni xaar? bis bu màgg ba nakat yawma la tamliku nafsu li nafsin shay'a wal amru yawma isin lillah. bis booba kat la ni xaar pour ñëpp taxaw ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. kon way dawlu yi, yal na leen yàlla yërëm, yal na leen yàlla jéggal. noonu la ñu def di nuyu way feebar yi, ñi sunu borom subhanahu wa taala natt ñu feebar, moo xam feebaru zahir, moo xam feebaru baatin, ak feebar bu mu ci mën a doon rek,
yal na buur bi fëgg seeni dënn ban mën a delluwaat ci seeni activité ndax feebar donte ne ragal nañ ko waaye lu am solo ci nit la di ñaanalit ñi nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala daf leen a nattu ndeysaan caabi féete leen ginnaaw ñu nekk ci loxol buur yal na leen yàlla génne te bu nu génnee yàlla bu nu fa delluwaat waaye boroom soxla yi jaaxle ba mënunoo nelaw ak lu soxla am na koo xam ne ndeysaan am boroom kër rekk la bëgg mi ngi bindulu mi ngi sangu mi ngi takk fu mu dégg yaaman mi ngi dem mais am na ci koo xam ne ndeysaan moom soxna rekk la bëgg waaye am koo xam ne li ko tee nelaw kat muy doom takk ndeer waaye ci biir am na koo xam ne am xëy la munta am waaye soxla yooyu yëpp bu nu ko dajalee ndeysaan buur bi nga xam ne mooy boroom bët bu mag di boroom nopp bi àgg fu ne te xam-xamam it xam lu ne ndax moo waxan ni wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ñu gis ko soxla yi rek ba ku am soxla ba mënoo nelaw yal na ko yàlla faj ba nga biddanti waaye ku mel ni borom kër gi ñu di ko nuyu di ko ñaanal di ko ziyaara di ko ndokkeel di ko jox wàccuwaayam muy deese Seydi Wuri Ba ci mbaaxam ci woyafam ci moderne gu mu moderne ndax ci woyafam ak mbaaxam ak labiram mun la waxul kii mooy deese mun na koo xam ngir oyofam te loolu nag baax na ci kilifa professeur di Wuri Ba ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot te defal ko képp ku ko yéene noonu leen def di nuyu mbokki yi nekk Jamaa TV muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw muy caméraman muy ku nekk technicien muy kuy def émission ak ci ku mën a doon rek ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay waaye nag di nuyu soxna su baax soxna su yiw soxna su dal su am diine su teey muy Oumy Ndiaye soxna su mën a joxe ñam sunu boroom baaxee ko nag mu jàng ba nekk cadre waaye ak njullitam akuk dalam akuk mbaaxam ba mën na nëbb sax xam-xamu àddina bi mu yor kon Oumy Ndiaye ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara muy jigéen ju nangoo joxe ñam ju sedd ju dal ju yiw ju am diine mbokk yi ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd bi ñoo ngi leen ci ziyaara muy weer wii di Saxbaan nga xam ne presque jeex na ñuy waajal Ramadan boobu nag tey ñu war a ñëw ci kañ la Ramadan ñëw ci lislaam ak baatu Ramadan moom lan lay firi ak koor ban important la am
war a ñëw ci lan moo waral ñaari umte yi. Masalan comme kii wër samedi kii wër dimanche tànn ñépp ñu wax ni ay jullit lañu bokk benn buur bu ñuy jaamu bokk benn kilifa bu ñuy déglu te di ko roy muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu bokk benn téere bu ñuy attewoo bu ñuy julli bokk lenn lu ñuy wax muy alquran di wax sunu boroom te bu ñuy julli fi ñuy jubloot fenn la muy kaabatal musarraf al kaabatul musarraf kon lan la lu xew ba tax wuute yi ci nu warandoo si noo ñu koreendoo jafenu lu ko waral waaye nag bu nu delloo ci xadis sallallahu alayhi wa sallam de wax na ni suumu li ru'yati waftaru li ru'yati mu ni na ngeen woor bu ngeen ko gisee waaye na ngeen dog korite bu ngeen ko gisee loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax mu ni nag fa in ghumma bu fekkente ni asamaan bi dafa lëndëm ba gis ko yombul te gisoo ku ko gis sinon déggoo ku ko gis mu ni bu boobaa fakk milu ni ngeen matal seen fanweeri fan ci saabaan ngeen soog a bu dee ci korite c'est comme ça kazalika ñu ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax nañ ko ni weer wi feeñ na te ki ko wax loolu sàmm la mu laaj ko ndax gëm nga yàlla ndax gëm nga Seydina Muhammad mu ni ko waaw yonent bi daal di gëm la mu wax ànd ak moom ci wax gi mu ko ni weer bi feeñ kon dafay jaadu ci jullit sa mbokk jullit bu la nee feeñ na comme que jullit la comme yow rek ndax jullitay mbokkam te sa mbokk jullit wax na la ko ni la gis naa ko sinon gis naa ko gis te boo ne jullit nga rek kon war nga wala nga wori ndax koor googu ngay sinon korite bi ngay def du nit ki nga ko defal mais ki la ko wax nee na la jullit la rek war nga ko gëm
ndax lan est-ce que jullit bi am na benn intérêt it naan weer wi feeñ ñetta te feeñul? jullit comme yow ndax am na benn intérêt gis naa weer wi te gisuma ko, loolu moom ban intérêt wala lan la ci mën a gañee? ak bu ne gis naa ko te gisuma ko te gisu ko, moroomi jullitam yi mi amel àq, est-ce que loolu benn jullit àttan na ko? kon war na noo si rat suñu bopp ñun ñuy ay sénégalais dëkk ci biir réew mi, fii ci biir réew mi am ku la ni weer wi gis naa ko Koungheul, sinon am ku la ni gis naa ko Tamba, sinon nga dëkk ku la ni Touba laa ko gis, sinon ku la ni Mboora laa ko gis, yow nga ni doo sinon nga ni doo korite. kon yow ban nit nga? ban buur ngay jaamooti? ki la ko wax jullit la. moo ne rajo bii ngay diglu, sinon télévision bii ngay di seetaan, boo déggal ñu tàggale ni la sa waajur génn na àddina wala ñu tàggale sa benn mbokk da nga koy gëm, nga dégg ñu di ko wax ci rajo bi, sinon nga seetaan ko ci télévision bi. kon lu tax sa mbokk jullit ni la weer bi feeñ na place tel, diwa ko gis am na ay seede, yow nga ni doo foo ko teg? te nag bu jëkk même bi rajo amagul woon, pour ñoo xam ne weer yi feeñ na ci beneen gox dañ daan def taalu safara. bu guddi jotee boo gisee ñu taal rek nga xam ne weer yi feeñ na, nga commencé yéene dugg, xam ni Ramadan dugg si na. bu doon ci weeru korite mooy boo gisee taal bi tàkk rek nga xam ni weer wi feeñ na, suba la ñuy korite. léegi nag matuwaay yu bari, technologie bi avancé, fii ak 20 minutes nga mën a am information bu leer. yaa xayti ragalal yàlla, yaa xayti gi ngay sinon korite bi ngay def defaloo ko nit, yàllaa ko moom. te sunu boroom li mu yor te di ko joxe ci nit ñi la koy jaarale. tey sunu boroom moom bu ko neexan weer wi mu ni ko dang kenn ku nekk nga tegal ko sa bët, kenn du la ko wan, yaa koy gisal sa bopp. waaye moom gis nga nim koy def, donte nit ñi dégg ni feeñ na réew tel ñu woor, ak ñi nga xam ni dan naan feeñul ci suñu dëkk kon duñ woor, kenn ku nekk am na foo sukkandiku. donte ni kenn mënu ci jam sa moroom, waaye dafa rafet tànk ñi ay jullit ñu bokk gëm-gëm, bokk bëgg-bëgg, ndax comme que sunu boroom moo ni kat wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu la wax, bu ngeen séparé wu. kon lan moo tax ñuy séparé wu? ab groupe aw fii, groupe aw fii, groupe aw fii.
ak lan moo tax ba boroom xam-xam yi ñoom warunoo mën a toog waxtaan ñu gindi konte donte ne xadis yi kenn ku nekk am na noo ko déggee mu gën ku ne nga nekk ci sa ruq wala ci sa groupe di takfir groupe ba ca des ndax ñi nga xam ni dañuy wax ni weer yi foo ko dégg ci àddina bi ni feeñ rek da ngaa war a woor ñoom lii leen wax dañu ni weer wi du ñaar du ñett benn weer la ñu ne benn la te ñaareel bet fii ci Afrique amu ci kenn koo xam ne rawante na lu mat journée fi ne boo nekk nii tey ci ajjuma Afrique foo ci dem ñoo ngi ci vendredi même bu rawantee ay heure leen rawante ay heure ñoom foofu leen sukkandiku ba ni kat ñoom bu leen ko jullit waxee rek ci àddina bi ñu koor ñenn ñi nga xam ni danu ni kat ñoom il faut ñu gis ko ci seen réew ci ñoom ni nu dégg aaya ba fa man sahida minkumul sahra falyasum ñu ni kat dañu wax ni ku ko gis ci sa réew ñoom it foofu lañ ko gisee noonu lañ ko déggee loola tax ba bu ñu ko déggee ca beneen gox ñuy toog di xaar seen réew mi dëkk ndax Ibnu Abbas moom ñu ni muy fóoreem xeet wi moom ni mu déggee ni kenn ku nekk ak sa réew bu fi feeñee yow ci sa biir réew mën nga woor moo tax ñi ci ëpp ñenn ñi atoo ci ngiru Malik ñoom moom ñaare seen dégg-dégg lim leen jox mooy il faut commission bi nga xam ne moom leen fal ci réew mi commission bi kat neen gisuñu ko fenn ci réew mi raison yi laajte nan raison yeeg département yeeg ñi fi nekk ak ci borom yi xam-xam ak yëpp ñu ni gisuñu ko ci réew mi ñoom moom dañuy wax ne duñ tànk gisuñu ko ci réew mi waaye am na groupe dañuy wax ni ñoom fu nu ko dégg ci réew mi te muy ci àddina bi muy jullit rek mu ne gis na ko ni ñoom dañuy woor waaye nag weer wi ñépp mënul ànd gisandoo ko loolu lu mat a bàyyi xel la ñépp mënul àndandoo gisandoo ko kon dina rafet dina jaadu lool ci sa moroomu jullit bu ne gis na ko comme que jullit la war na laa doy comme que jullit la rek war na laa doy te bu dee li wër fii ci Afrique ñoo ngi koy wax moo xam Mauritanie la moo xam Gambie la moo xam Côte d'Ivoire la ba ci Mali di Guinée pourtant dëkk yooyu ñu nag ñoom nag rawantewul ay waxtu kon fu mu ci feeñe rek wax dëgg yàlla fekkee yàlla rek tax ñuy woor
ñun daf nuy war. kon yaa xayti parparloo baaxul, parparloo baaxul. ndax man de wax dëgg yàlla man ci li ma yaakaar dama ne est-ce que jullit sañ na wax gis naa ko te gisuma ko? est-ce que jullit sañ na loolu wóorloo nit ñi ne leen maa gis weer wi te gisu ko? dama jàpp loolu jullit amul wow fit. te sunu borom ni jullitay bokkam ba wax ci lu bëree bëri. kon sa mbokk jullit kay bu la waxeet la cay jaadu muy daal di rek ci koriteet la cay jaadu muy daal di wori. bu ko defee daal mbokk yi loolu leen indi woon ci ñaare wuute weer, indil na la ñaari côté yi, parce que ñenn ñi danu ni kat weer ci sa biir réew dañu yàlla dana kenn ku nekk ak sa weer, ñoom moo tax tànk feeñul seen réew duñu ñenn ñi ni déedéet benn weer la, dañu wax ni fu feeñee ci asamaan si rek jullit nii la feeñe rek da ngaa war a woor. kon loolu moo indi wuute yi. ma ni ñoom nag bu dee ay commission la, ñaari commission yi nag jaadu woon nañ ñu daje bokk toog waxtaan xool naka lañ koy régler, ku nekk indi say adilla, ñoo xam ne diine ji ñoo ko bokk mënuñu ko séddoo, te kenn warul takfir sa moroom it di ko takfir. kon wàllu weer wi daal ñaar yooyu moo waral ñii di tey ñii di ëllëg, loola leen ci jublu. moom Ramadan nag muy lu ñuy waajal di weeru teraanga, weeru sutura, weeru xewal, weeru yërmande. baatu Ramadan li muy firi mooy gël bu tàng. safara ni muy def mat ba lakk ko ba def ko ab dóom, weeru koor noonu lay def ay bakkaar. Ramadan loolu lay firi. moo tax yow mi woor te sunu borom nangul la sa koor, bu koor gi jeexee rek bépp bakkaar bu aman sunu borom subhanahu wa taala jéggal na la ko. ndax sallallahu alayhi wa sallam indi na ci xadis, man saama ramadanan imanan wa ihtisaban la wax. képp ku woor Ramadan sellal ko te yàlla sa borom rek tax nga woor, ghufira lahu ma taqaddama min zanbi. mu ni bàkkaar yi nga am bu weeru koor wi demee rek sunu borom jéggal la ko. moom baatu Ramadan li composé moo bi muy raala di rahmatullahi, di yërmande sunu borom subhanahu wa taala. ki ci woor sunu borom daf koy yërëm. mim gi mawadda la, sunu borom subhanahu wa taala daf lay bëgg. doot gi di damaana, di kaaraange, di garanti ci àjjana, di kaaraange protège bu lay musal ci safara. nun gi nesaan di nuurun muy leer, ba nit ki bu wooree rek ba sunu borom nangul ko yii lay am. sunu borom dina ko yërëm, dina ko bëgg, mu am
garanté ne dafay dem àjjana ba pare am leer goo xam ni ku wóorul ni moom rek mënoo am leer googu. kon Ramadan weer la woo xam ni bu musaana woor ba mu jeex saxaaba yi dañ daan jooy ci jooy yu metti li tax ñu daan jooy mooy ndax ñoom den fekkwaat beneen Ramadan bi ñëw. loolu moo tax ñu daan nañ jooy. ñaareel bet est-ce que sunu borom subhanahu wa taala nangul na leen? moom Ramadan koor nag mi ngi ñëw ci lislaam bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Màkka dem Medina ba ca deuxième année ba ci bisu altine ci weer wu ñuy wax Saabaan. kon loolu boo ko xoolee moo lay jox ni kon sallallahu alayhi wa sallam kat lim wóor bëriwul. te ñaareel bi di nga ci jàngwaat beneen leçon ni kon ponk lislaam dikkandoowul benn yoon ci benn bis ci benn semaine ci benn weer ci benn at. kon lislaam daal juróomi ponk yi étape par étape la. ndax juróomi muy sahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah, aqamu salat, ita'u zakat, sawmu ramadan, hajjul bayti man istataa ilayhi. mais juróomi ponk yi sunu borom subhanahu wa taala joxunduwu ko seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn yoon. kon sallallahu alayhi wa sallam bi muy door di woote al iman billah rek la doon woote boobu loolu rek moo ñëwoon. ñu dem ab diir julli soog a ñëw. gis nga ba ci julli jumaa sax bi muy nekk Màkka julli jumaa kenn farataal lu ko woon. bi mu jugee Màkka di dem Medina avant muy àgg ci yoon bi fa la Jibril wàcc indil ko julli jumaa mooy masjidul Quba boobu ñuy wax. te juróomi waxtu yéet daal di wul woote rek def loo ko nit ñi woote na lu yàgg ab diir juróomi waxtu yi soog a ñëw. nga gis ni zakat moom it kazalika ndax avant zakat di wàcc sarax mu aman hadiya sax yaa ayyuha allazina amanu isa najaytum rasula fa xaddimu bayna yadi najwaakum sadaqa. ñu ne aaya boobu bi zakat dikkee moo ko folli. léegi nga jàngat ni diir bi mu def màkk yépp julliwul astaghfirullah alazim wóorul ndax booba Ramadan wàccegul ci moom. bi mu demee Medina ba ca deuxième année ba ci la sunu borom subhanahu wa taala nag farataal ci moom koor. moom koor nag muy loo xam ne jaamu yàlla boo xam ni même yonent yi fi jiitul dañu ko daan def. moom koor mooy façon jaamu yàlla bi nga xam ni même yonent yi jiitu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan def. ndax bu déggee aaya bi rek nga xam ni daan nañ ko def ndax na mu ñëwee
ne ko kat yàlla farataal na ci yow koor comme ni mu ko farataale woon ci xeet yàlla jiitu woon kon ña fi jaaran daan nan woor waaye est-ce que sunu koor ak seen koor bokk na muy loo xam ni nag bu ne lan mooy sawmu mu ne al sawmu lughatan al imsaaku mooy da ngay jàpp wa sarahan al imsaaku bi niyati taabudi lillah mu ni jàpp goog ngay jàpp bañ a lekk bañ a naan bàyyi lépp lu yàq koor def ko ngir jaamoo ko sunu borom subhanahu wa taala min tuluu'i fajri ila ghurubi li commencé ci fajar ba keroog jant bi di so kon loolu mooy koor mooy tranquille ci lépp lu yàlla tere ci lépp lu yàq koor sa bët woor sa lamañ woor sa nopp bi nga wooral ko ba ci sa tànk yi ndax ni nga bàyyee lekk bàyyi naan nan ngay bàyyee fen bàyyi ne jëw bàyyi ne xas sa moroom ndax woor doon bàyyi lekk bàyyi naan rek de ndax yonent bi moo ne kat képp ku woor te bàyyi wóot ay caaxaan sa koor googu xiif rek nga ci am mar bu metti nga ci am ak xiif bu metti bu ko defee nag moom koor ay farataam ñaar la bi ci jëkk mooy yéene nag bu fekkente ni nee na la weer wi feeñ nga yéene woor weer wi yépp benn yéene boobu doy na tant que dogaatoo ci biir weeru koor wi rek benn yéene boobu moo lay yóbbu ci weer yi waaye nag yéene boobu nga yéene woon boo demeen ba ci biir koor gi sunu boroom dogal ngant am nga feebar sinon nga tukki woon wala nga am ci gàllankoor ba dog sooy umaat da nga yéene waat kon jigéen ñi yéen ñi umman yéene bu ngeen demee ba am gàllankoor ci biir koor gi ba dog bu ngeen di umaat da ngeen di yéene waaye ku ci amul benn dog sa benn yéene boobu nga yéene rek dem na yéene bet fu mu la mën a fekk rek boo nekkan ci oto dégg ñu ni weer wi feeñ nga am yéene war weer wi rek yéene ba jàll na ndax yéene tudd gi aada la xol moo koy def kon première farata ci koor mooy yéene deuxième farata bi mooy bàyyi lépp lu yàqu koor al imsaaku bàyyi lépp lu yàqu koor yooyu mooy faratay koor bu dee sunna yi ñett la ci sunna yi teel a dog sunna la teel a dog sunna la foo dégg rajo bi wala télévision bi wala jàkk jëm ci mën a doon mun la dog jot na foo mën a nekk dogal bul naa suñ jàkk dogagul ak rajo tel lay diglu yaa ngi sa kër toog wakaam nga dëkk jàkkay Parcelles yaa ngi dégg imam bi naa dog jot na jëlal sa tàndarma nga dog
naka noonoot diggante nit ki fi muy xëddee ba fi ni salaatoo lu mu néew néew war na mat a mat 10 minutes nit ki war na xëdd ba pare am 10 minutes ñu soog a salaatu waaye lim la wax ci dog bi loolu la lay wax ci xëdd bi bépp jàkk boo dégg mun a salaatu xayrun mina nawmi rek bàyyil boo doon lekk wóoroo sax di lekk ba booba waaye bu la yàlla nattu woon nga biddanti bi nga tibbee bay sax dégg jàkk bu naan noddug salaatu xayrun mina nawmi loolu nga jot a dugg sa gémmañ mën naa jàll waaye na nga galax ndiku te continuer sa koor te xam ni de loolu nga def nag ñaaw na waaye yàqul koor gi kon ñi xëdd te xaw a doy waar bu kenn basé wu naa sama jàkk ndax amu leen jàkk kenn amu fi jàkk jàkk yépp yàlla leen moom wa anna al masajida lillahi jàkk boo dégg muy nodd salaatu xayru mina nawmi rek lekk day daal di araam ci yow donte ni yow jàkk koñ bii nga dëkk jàkk jafa nekk déggoo ko te dégg nga beneen jàkk wax ko rek arrêtel boo doon lekk arrêtel boo doon naan te sax wuroo lekk ba booba waaye njuumte day am nit ki mën na sonn bi dënti dal ko waaye daal nit ki fi muy xëddee ak fi ni salaatoo lu mu néew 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 war na mën a mat 10 minutes nga xëdd ba pare toog yor sa kurus sinon ngay jàng sa alquran ba am 10 minutes ñu soog a nodd salaatu moo tax ci sunna yi mu ni teel a dog sunna la yéex a xëdd bàyyi ba dernier mois nga soog a xëdd moom it sunna la bu ko defee xale yi mbokk yi loolu rek lañ indi woon ci waajal koor ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu yóbbu nu ci weer weeg jàmm te may nu wér gu nu ko wooree te bu nu wooreet yal na nu yàlla nangul barke alquran barke seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama lu jub ci sunu boroom la lu dul noonoot mata di doomu aadama la mais sunu yéene ak sunu bëgg-bëgg mooy lu jub rek nit ñi jariñoo ci incha allahu kon mbokk yi bu ko defee ñoo ngi leen di tàggu ba beneen yoon xanaa di nuyu rek sunu wëllëre muy Assane nga xam ni moo ni solal bis bu nekk bu lay jox yére valise la lay jox loo xam ne mën nga cee sol ren ba déwén te lu baax lay joxeet ma ko noonu nag loolu alxuraan la wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi la alxuraan wax booy joxe na nga joxe loo soxla képp kuy dimbalee wala ngay maye wala ngay saraxe la ngay joxe na doon loo xam ne yow soxla nga ko waaye buy dem ba xool loo xam ne bëggatoo ko doo ko jox sa njaboot nga di ko jox nit Assane nag wax dëgg yàlla moom bu la joxee rek da ngay tiit ndeysaan boo defee yenn yàlla guddal fan bi yenn yàlla yokk wér bi yenn yàlla dëgëral taxawaay bi barke alquran barke seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama noonu la ñuy def di dem ba weesu foire di nuyu présidente sopp na bi muy yaa Adja Fatou bintu Rasoul di bàyyi faalu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci lay xëy ci lay gont boo ko gisee mu sol mbubbam wala mu sol dàllam bul ko laaj yaa Adja Fatou bintu foo jëm xamal ni ci rasulullahi rek lay xëy ci rasulullahi lay gont mu ànd ak ñi mu àndal nag di def lu baax rawatina ci kër yi diine yi tey ñoo ngay dajale seen alal dem yóbbu Tiwaawan bu ëllëgee ñoo dajale seen alal dem yóbbu Tuubaa bu beneen yoonee Njaasaan ba barki démb bi ci mujj muy samedi bii passé ñoo ngi deman Laayeen ndeysaan yaa Adja Fatou bintu Rasul yaag sa waa groupe yi nga àndal sunu borom subhanahu wa taala gis na leen dégg na leen te moo wax ne wa maa tuqaddimu min xayrin li anfusikum lépp lu waay def ci lu baax rek nee na tajidu ko kon bu ko defee ñu ngi nuyu waa sopp na bi yëpp
jël nuyoo bi ak ziyaara bi teg ko ci sa loxo nga jotli ko mbooleem sopp na bi dese ñoo ngi lay nuyuwaat baax di la ziyaarawaat di ñaan Jama TV yal na ko yàlla yëkkati ca kaw a kaw ba àddina yépp dégg ko gis ko yal na ko yàlla yokk moom Jama TV ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Papa Saer nag ñoo ngi lay wax ni dan la gañee ci élection yi mais nangu woo ndeysaan da ngay juge te nit day gëm yàlla nangul ni ñàkk nga te ñàkk nga rek. in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah.